asalaamaaleykum mbokk yi ñuy topp ci saabal tomb net noo ngi leen di nuyu di leen gërëm bu baax ci safoo gi tey la àjjuma juróom-ñeenti fan ci rakk ji gàmmu yemook ñeenti fani novembre atum 2022 noo ngi ci 22 fan ci loll bi xibaar yi àjjuma ji tey ma feggoo teeg sama naataango Xaasi Baare gi sëñ Baara maa ngi lay nuyu nu bàyyi la kon nga indi li gën a fës ci xibaar yi. Sëriñ Xamsatu maa ngi lay fay ab nuyoo tey nuyu mboolem li nga xamante ni ñooy topp saabal tomb net daf yi taataane seeni xibaar ci làkk wolof dañuy topp itam ci saa Touba TV nik ñu ko waxee gën naa fës ci bopp xibaar yi saabal dëgg-dëgg la xew ca pekku bu attekat ba ñuy diglu Ousmane Sonko Youssoufa Camara di kenn ci la yokkati Ousmane Sonko yu tontu na laaji saabalkat yi muy xamle ne njiitu attekat yi def na li ko war ci laaj yu jaar yoon Sonko itam tontu na ba noppi leeral mbooleem ñi laale ci mbir mi sàkku it ñu diglu leen toppikat bu Mbuur leeral na li waral jàpp ñenn ci ñi yor kaaraangeeg Ousmane Sonko nee na li waral jàppalu gi ay jure la ñuy def jëmale ci ñoom ginnaaw xew-xew ya amoon ca Cikki di ay jàppante yu juru fitna ba am ca ñu jële ay gaañu ci fàttali démb ci alxames ji ba ñuy déglu Ousmane Sonko ca attekaay bu Ndakaaru ca lañu jàpp juróom benn ci ñoom. njiitu réew mi Macky Sall ngi wuti pexe ngir lu jëm ci njëgu dund bu kawe bi tàmbalee ko ci wàññi njëgu ndallu gi digal na njiitu jëwriñ yi ak mbooleem jëwriñ yi mbir mi soxal ñu baral seeni jéego ngir indi ay saafara digg na ne dogal bi des na ko doxal ci benn panu sawe atum 2023 Sëriñ Amsatu mi ngoog noo ngi ànd ak Xaadim Bamba Daaro moom moo ni gunge ci xarle gi sëñ Baara kon dañuy ànd ak yow rek nit nga ko junjee ci bopp xibaar yi ak lu soxal déglu ko Ousmane Sonko dëgg la xew ca pekkub àttekat ba dikkaatal nga nu ci. Sëriñ Xamsatu nit nga ko waxee bu nu sukkandikoo ci kàddu Youssoufa Camara di kenn ci layalkat yi Ousmane Sonko yi doon tontu yenn saabalkat yi jàll na ci jàmm ci kàddoom njiitu àttekat yi laaj na ay laajam Ousmane Sonko tontu na mu waree waaye itam leeral na baar yëgoo gi ci mbir mi ak firnde yu leer njiitu àttekat yi def na li ko war diglu na Ousmane Sonko waxtaan wa jaar na yoon njiitul Pastef di dellu na këram àttekat bi dina topp digal yi li leer mooy capitaine Touré moo ci topp Ousmane Sonko itam sàkku na ñu déglu mbooleem képp ku laale ci mbir mi joxe na ay tuur àttekat bi jël na dogalu yoonaluk àtte bi mëne su ko woon a téye fa yoon ndax des ko tuumal siif ak njaaxumu yor gànnaay te yoon dafa leer ci loolu yi su fekkee yoon lay topp di la saytu loolu du dañ li fii xëttoo sart yi te sart yi ñoo nekkoon nu bañ a génn réew mi ci lu dul ndigalul njiitu àttekat yi bañ a wax ci mbir mi te yooyu yëpp warmaaloon na ko liñ ñuy def nag jaay doole la dañoo bëggoon a yëkkati askan wi looloo taxoon ñu indi fi coow lii yëpp waaye xamoon nañu ne Sonko kenn mënu koo téye ci yoon tey nag lañu ëpp fit xam nañu ne mbir mi dafa amu ci du jëm mbir mi dafa amu ci du jëm fenn ba ci suñu yóbboo ci attekaay ba di doon gàcce ndax su boobaa dinañu siiwal li nekk ci kayit yëpp te suñu waxee li am ci wayndare wi yëpp jàpp naa ne du baax ci Adji Sarr. mi ngoog Serigne Bara Gueye ba tey kon ñu wax ci lu soxal jàpp ku ñu yor kaaraange ak Ousmane Sonko gi toppkat bu mag bu Mbuur indi na ci ay leeral nu teewlu ci soxna Fatou Gueye Fall. juróom benn ñi yor kaaraange Ousmane Sonko jàpp nañu leen ñetti fan ci weeru novembre ci atum 2022 jàpp yooyu nag jàppante yi amoon ci fanweeri fan ci weeru octobre bi wees te gox bu Cikki gox-goxaan bu Jas ngir joxe li waral jàppalu googu toppekat ba ca àttekat bu mag bu Thiès xamle na ci kanamu saabalkat yi ci waxam jàppalu googu ay juree ko waral ñett ñu tooñ ngir ay dóor ki gaañu indi ñàkk a mën a liggéey ci ñoom ak yeneen di ay yàqu-yàqu ci yëfi jàmbur ñu tooñ ay gaañu lañu amee indi ñàkk a mën a liggéey ci ñoom ci diiru 4 fukki fan ci kenn ci ñoom yeneen ñi nit itam teew nañu ngir boole ngir ay yàqu-yàqu ci alali ñeneen di la àttekat bi Mamadou Diop xamle bu nu xoolee fi mbir mi toll ci li mu wax ak lu ñutu ubbi nañu ko ci saasi
njureef yi ñu am ñoo indi ak jàppalu ci ay nit yi ñu feeñal ne ñoo def yooyu jëf yu ñaaw di gaañu yu doy waar yi ñu def ay nit ak ay yàqu-yàqu ci alali jàmbur di toppekat bu mag bu Mbuur xamle Fatou Gueye Fall ngi saabal. Fatou Gueye Fall jaajëfal ko bu baax sëñ Bara kon nu wax ci lu soxal xamle gu bindkatub OCCRP général Moussa Fall daje na ak sa netteria bi jaaykatu ngànnaay yi sëñ Bara lu mbir moomu demee woon. noonu la ko bindkat bi xamle ndaxam mbir yi Adji Sarr yi mën na nëbbu coow lu rëy di ci pasuku ngànnaay yi soxal jëwriñ yu yor kéew mi ak njiitu bëkk néegi Macky Sall ci ak lëkkatoo gu mu def ak waa TV5 Arwa Bar Kalla andi na yeneen leeral bindkat bu mag bu OCCRP xamle na ne njortu di amoon ci atum 2020 ci ak luubalu ay tamdareeti dollar ginnaaw pasu gànnaay ci dëkkam gise na ak général Moussa Fall te Nigeria daa sàkk woon ci CEDEAO ñu jàpp ko parce que torlu nañu ko ak ndefar gi di levi brokes gusa Israël gi di Dawit Ben Sakim mi teewal Aboubacar Ima ci Sénégal jaaykatu gànnaay am na ay godaar yu ñu ci bokk niki ay moto Koros ak Yamaha nga xam ne bàyyi nañu defar atum 2023 ba léegi njëgu pas gi dëgg ci njëg li fi mu ne mi ngi toll ci diggante 10 ak juróom-benn ba ñaar fukki tam ñareet sëñ Amsatu. sëñ Bara Gueye balaa nu la yeewi nu wax ci lu soxal njëgu dund gu kawe gi lool tax ba njiit réew mi Macky Sall tënk njëgu ndàll yi. Sëriñ Xamsatu njiitu réew mi Macky Sall sàkk woon na ci jëwriñ ju njëkk ji jokkoo ci ak mbootaay gi ëmb way jëfandiku yi ak liggéeykat yi ci ñu jébbal ko ci 20 fani octobre bi wees sembu wuy dëgëral ak jubbanti biri dallu yi ci wàññi njëg li fii ci Sénégal way la réew mujj wi nag jébbalees na ko te liñ ci tënk soxal na bir yu bari bokk na ci njëgu jumtukaay yi ak jokkalante gi ak ndallu yi ndax yooyu yëpp des leen a war a wàññi diggante atum junni ak juróom-ñeent téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñeent ak atum 2024 njëgu ndallu gi yokk na ba toll ci ñaari téeméer ak juróom fukk ak juróom benn ci téeméer boo jël ci te jumtukaay yi ñuy tabaxee yokkul lu dul 4 fukk ak juróom-ñaar ci téeméer boo jël moo tax ñuy sàkku ci jàpp ñu wàññi ci jàmp ñu wàññi ndallu gi nu mu gën a gaawee wàññi gi nag nii lay tëddee njëg yi gën a suufee bu bare ba ëpp du bari ba ëpp fanweeri junni yu digg doomu yi nekk ci diggante fanweeri junni ak téeméeri junni yi gën a kawe tàmbalee ci téeméeri junni jëm kaw dogal bi nag njiitu réew Macky Sall nee na des na ko doxal ci benn panu sawe atum 2023 bii di ñëw. mi ngoog xaasi Bara Gueye jaajëfal ko bu baax sama waa ji kon mën naa laa yeewi nga dellu ca yitte jërëjëf sëñ Xamsatu maa ngi yeewiku day tàggu mboolem waa saabal tomb ne di leen dig daje yeneen jotaay xibaar ndem soob na yàlla. waa kay sëñ Bara jaajëfal ko bu baax kon nu jeexal sëñ Xaadim ak lu soxal fële ca Sédhiou jenn waay moo fa soxbal imaamu dëkk ba ci dëkku diine bii di kere woon ca jamono ya jigéen ñi doon ŋaayoo la jarbaatub imaam ba génne ak fetal daal di soxbal ngir tasaare nit ña far dogalu yàlla dal ko ba mu dal ca kaw imaam ja mujj nañu ko yóbbu nag rawale ko ca raglu ba bu nu sukkandikoo nag ci RFM takk der yi jàpp nañu waa ji soxbal bi ba téye nañu ko téyeb négganiku ngir nag ay luñutu yu ci war a topp ci mbir moomu. kon mbokk yi lii lañ leen indiloon ci ay xibaar jaajëfal leen bu baax ci topp gi jaajëfal itam Xaadim Bamba Daaru mi fare woon ci xarale gi jaajëfal mboolem ñu jàpp ci xibaar yi ba mu yemb jaajëfal itam suñu naataango yi nga xam ne ñu ngi ko yaatal ci rajo yi ak ci mboolem dal yi internet yi ak mboolem mbaale jokkoo rek ñu leen di jaajëfal bu baax a baax di leen ñaanal kenn lu jàmm di leen ñaanal àjjumay xéewal jaa ngeen jëf mbokk yi ñu yendoog jàmm